secret bii ma leen di jox dama bëgg ngeen déglu ko bu baax te bàyyi ko xel yow mi nga xam ne yaa ngi dund ay jafe-jafe yu jëm ci wàllu wërsëg sa wërsëg tëju na yaa ngi ut mënoo am lépp loo dugg rek yenn saa yi sax mun nga am mais li ngay am doo xam fan la lay jaar ba nga xéwal ba nga tabax kër ba nga am ay oto ba nga di faj say soxla ba nga itam yàlla defal la teraanga maa ngi lay digal nga def secret bi da nga partager ko pour dimbale ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi am jafe-jafe boobu am nag yàlla rek moo koy joxe suñu borom. ginnaaw loolu wàccee na ay secret yi nga xam ne yàlla baaxee nañu ko dina ñëw ñun tam baaxee ko ak yéen di ñaan yàlla képp ku ñu topp fii ak soxla boo mënti am bëgg-bëgg boo mënti am te mu nekk lu neex yàlla te mu nekk ci siraatal mustaqim yéen yàlla suñu borom sottali la ko moo xam yow mi ut wërsëg moo xam yow mi ut teraanga moo xam yow mi ut kaaraange moo xam yow mi ut tukki moo xam yow mi bëgg a nekk ci néegu sëy moo xam yow mi nekk ci diggante lépp loo xam ne bëgg nga ko rek te mu nekk lu baax yal na yàlla defal leen ci jàmm ak tawféex kon tey secret boobu laa leen di jox muy secret bu am solo ngeen teewlu ko bu baax ak tam ñi nga xam ne ñoo ngi bëgg a def istixaar di seetlu seen mbir moo xam seen mbiru bopp nga bëgg a seetlu wala wàllu diggante wala ba xam ndax sa biddiw yow ak ki ngay bëgganteel ànd na wala déet wala jafe-jafe yi ngay dund yàq ki ngay bëgganteel wala yow sa jëmu bopp lan moo ko waral su ko defee incha allah rabbi bi ngeen ñu yónnee message wala ngeen ooñu si 76 605 63 19 am na whatsapp bu ko defee incha allah rabbi dinañ leen si jàppale. kon secret bi lu yomb la jafewut ñu ngi koy liggéey si waduudu ak suratu mujaadala li ngay def mooy da ngay bind yaa waduudu ñaar fukki yoon yaa waduudu soo ko bindee nag da ngay ubbi waaw yi si biir waaw yi waduudu yi nga bind ñaar fukki yoon noonu da nga siy bind sa tur si biir waaw yi ak sa turu yaay dégg nga soo paree nga tëj waaw yëpp nga bindaat beneen yaa waduudu boo xam ne da ngay bind ñaar fukki yoon moom tam waaye si biir da nga fay def lu mel ni CFA nga bind si CFA dollar euro dégg nga mooy monnaie yi nga xam ne ñoo gën a ëpp doole nga bind ko fa si biir si ñaar fukki waduudu yi nga mujjee bind su ko defee waduudu bi nga njëkk bind def sa tur xooj ko def ko saafara beneen waduudu bi nga xam ne moom nga def ay CFA euro dollar si biir waaw yi xooj ko tam saafara boppam bu si nekk nga dem bind suratu mujaadala muy xat sami allahu su ko defee nga bind ko ba mu jeex moom nga xooj ko def ko saafara boppam kon day nekk ñetti saafara yu bokkul su ko defee nga wut 3 parfum ñetti parfum yoo xam ne amul alcool maanaam saafara su ne nga toqal fa ñetti parfum yi dégg nga su ko defee nga di si raayu chaque jour nga di si raayu lii boo koy def saa bu jeexee nga di ko répété di ko def ginnaaw boo jiitalee ay musluwaay sa bopp incha allahu rabbi ndaxte lii ñu bari suñu may jàmbat ay jafe-jafe dama leen koy liggéey di leen ko jox te xam naa njëriñ gi si ne kon maa ngi koy séddoo ak yéen di ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may topp di ma déglu yéen tam jël leen ko ngeen def ko te di ngeen si gis njëriñ di ngeen si gis teraanga di ngeen si gis xéewal di ngeen si gis tawféex ak lépp loo mënti yëngatu nag si kaw suuf incha allah kon maa ngi leen di digal ngeen def ko ngeen partagé ko pour mën a dimbale ñeneen ñi nga xam ne ñaareel dañuy bëgg def yéen yi mooy du ñu am occasion pour mën koo def kon secret yi leen di jox dinañ ko partagé incha allah di ñaan yàlla may ñu dëgg topp yàlla barkeel lépp li nga fi jël di ko def kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.